bu nga ñu gisee tey ñu ngi fii Touba fii quartier bi ñuy wax Ndaam kër sëñ El Hadji Ousseynou Ndiaye ñu fekk jigéen ñi ak góor ñëpp ñu ngi nii si liggéey bi di jàppale xale yu jigéen ñi ci xoolem suuf la meeg liggéey bi waaw ñu bëgg a laaj gaay yi nag nan lañ gisee màggal ge yooyu ñu njëkkee ci suñu waa ji salaamaaleykum. waaleykum salaam ñu ngi lay ziar. delloo ziar. alhamdulilah naka it aja teel numéro. sant bu baax a baax. yaa ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah. naka it tey. ñu ngi sant bu baax. alhamdulilah noo gisee màggal gi. waaw màggal gi neex na wax dëgg yàlla dund nañ ko daal comme ni ñu ko daan defee rek incha allah. waaw. nan ngeen dundee màggal ak xataay bi ak jumaa ji nu mu demee noonu. waaw gis nga nag yoon yi moom metti na moom trop wax dëgg yàlla son nañ ci yoon yi guddee nañu ak si tamit gis nga tamit ñu xëyaat ne ci liggéey ndax liggéeyal sëñ bi jar na ko nag. waaw lépp luñ ci def it yokkute lay doon ci ñun quoi mais doo nekkul loo xamante ni lu ñuy naxarul la ndax sëñ bi moo ko jar te li ko jaroo ko jar. mu mel ni sëñ Bamba dafa ne képp kuy jullit ñëw leen ngeen santale ma Serigne Gueye yàlla sunu borom. mais mel leen sëñ Fallou moo woote màggal gi Touba. waaw jullit yi ñëpp nag takku fu ne waaye jógee fa nag. lii wutale si Touba. noo gisee mbir mi noo ko jàngatee. ah comme li ma la wax léegi rek wax dëgg yàlla moom neex waaw comme ni naan demee man moom bi sama première fois moom moo ma si ñëw Touba màggal Touba mais tamit wax dëgg yàlla gis naa ci tamit loo xamante nii yaakaar naa ne moom wax dëgg yàlla moom dootul yombati ma am ak wér nekk fii màggal Touba jot ma toog waaw parce que wax dëgg yàlla màggal gi moom gis nañ ci loo xamante ni moom yaakaar naa yokkute lay doon ci ñun waaw. mais daal kon daal kër gi daal jàmm mu ngi fi ñu ngi leen gis. waaw ngeen di jàpp la xale jigéen ñi ci waañ wi. waaw ñu gërëm bu baax a baax a baax. noo gisee acte boobu. gis nga sant yàlla na tamit bu baax parce que dañoo ñëw ci kër gi ñu accueillir tamit jigéen ñi wax dëgg yàlla te ñun nekkuñu nit ñoo xam ne ñun dañuy ñëw toog di xool faaw ñu jàppale leen ci waañ yi parce que loolu mooy suñu war parce que ñun dikku nu màggal ngir toog ñun doon dikk ñëw ngir ñaqal sëñ bi bégal sëñ bi mu xam ne ñun am na fu ñu ko toll quoi waaw ñëwunu ngir li nga xamante ni ñun dañuy ñëw toog sangu xaar affaire yi baax ñu ne ci non non ñun dañuy ñëw futeeku liggéeyal sëñ bi parce que loolu moo ñu tax a ñëw màggal Touba quoi xam nga waaw wax dëgg yàlla tamit ñu ñëw tamit ci kër gi fekk jigéen tamit ñu baax suñu yaay booy yi waaw wax dëgg yàlla moom ñu accueillir ñu tamit teral ñu tamit ba nu bég waaw manqué wuñu dara lépp di baax. kon daal maa ngi daal gis nga sa bopp bu baax a baax. waaw alhamdulilah maa ngi moom naa moom maa ngi soog a ñëw moom te yaakaar naa fekk maa ngi am ak wér moom dootuma ko tardé moom. mbaa dem nga siyaare ji. wax dëgg yàlla dem nañu siyaare waaw ànd ak El Hadj Dieng ñu dugal ni fépp barab yëpp ñu siyaare bu baax ñaan suñu soxla tamit ñaanal ñëpp tamit ñi nga xam ne bëgg nañoo ñëw te ñëwuñu tamit ñaan nañ leen. lan ngay lancé mbokk ñi nga xam ne ñëwuñ ci màggal te bëgg nañoo ñëw lan nga leen bëgg a lancé. ah Touba moom ku fi bëgg képp ko xam ne nii mën ngaa ñëw Touba gii man dama lay wax ne la parce que maa ngi dégg benn vidéo nit ki naan jullit war fa nekk Sénégal at ba at ngay ñàkk paasu màggal ah mais loolu nekkul yoon parce que Touba gi gis naa ci yokkute ah waaw man nag taalibe Cheikh laa nag mais wax dëgg yàlla nag moom gis naa ci yokkute de Touba gi moom tarkala moom waaw Touba gi moom mbir nga fii yaa ngi dégg wax jooju. waaw maa ngi dégg bu baax a baax mbir nga fii nag fii ci Touba mbir nga fii. damay dégg ci nit ñi. waaw nga leeral ma ko. mbokki auditeurs yi ak auditrices yi. ñi nee nañu Sëñ Bamba laata muy dem ci géej gi. ci la ne ñëw la ngeen santale ma yàlla. ñi nee nañu bi mu demee ba ñëw. la ne ñëw la ngeen santale ma yàlla sunu borom. waaw ma bëgg a xam nag boobu ban ci ñaar yu ant kii ban nga ci kii yow. waaw ñun nag comme li ma wax sànq rek ñu moom daanaka mbiri sëñ bi moom yaakaar naa am na ñoo xam ne ñoom ñoo ñu ko gën a dund. yaa ngi dégg. ñoom ñoo ñu ko gën a dund ñoom ñoo ci gën a nekk. waaw ñun moom xasida yi daanaka moom liñ ci xam bëriwul. waaw loolu nag moom yaakaar naa moom xaj na ñi nga xam ne ñoom ñoo dund ci xasida yi ñoom ñooñu ci gën a am kii daal xam nga. waaw ñun moom wax dëgg yàlla moom mbir suñu moom liñ ci xam bëriwul wax dëgg yàlla moom. waaw dañ na nag lu métti tamit nag te ci sama xam-xam bu gàtt am naa yaakaar ne xëy na dafa dem ba ñëw ne ñëw leen ñu santale ñu yàlla suñu borom fu waaye nekk nag mën na ko faa sante fu waaye nekk mën na faa sante yàlla suñu borom mais tamit ñëw gi fii ci Touba ak ndongo yi yaakaar naa fii la gën a féexee ku nekk toog sa kër di ko fa màggalee màgg gi fii moo ëpp solo man ci li ma gis quoi man sama gis-gis màgg gi fii moom moo ëpp solo moo tax ma ne la fii mbir a ngi fii ndongo yi ku ne mën naa toog sa kër nag màggale ko fa mais affaire baa ngi fii de Touba dëgg yàlla ñoo gis nañ suñu bopp bu baax moom waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax waaw di leen delloo tamit nag jaar bu baax macha allah waaw di kontaan tamit ci yéen di bëgg tamit ci site bi Darou Bakhoum TV waaw di ñaan yàlla tamit mu nekk
fii yeneen télé yu mag yi nekk Daaru Baxum TV ne fa wala mu sut leen amiin wax dëgg yàlla parce que ñun nag dañ ko suivre lu am solo lay dugal moom Daaru Baxum waaw di jaar tamit ñëpp nag wax dëgg yàlla di wax gars yi nag nan dem abonné ci chaîne bi waaw parce que Daaru Baxum TV lu am solo lay dugal da ciy baax nag waaw ñu ngi jaar ñëpp nag waaw wasalaam ok ñu ngi jaajëfal ok di leen delloo bëgg lu bëri bëri jaajëf donc kon boo ko gisee sunu mbokk moom ñuy wax Pape wax na wax ju am solo ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul su ko defee ñu laaj sunu meneen mbokk mi ci sunu wet rek ñu koy wax Alla ñu ngi lay nuyu. Alla yur ba seex mi. waaw sëñ bi ña ngi lay fay. nakay tey. maa ngi nii maa ngi am jàmm bu baax. nakay tey. waaw alhamdulilah. alhamdulilah naka nga gisee màggal gi. màggal gi de gis naa si tawféex ak yokkute. depuis daaw lan ñëw Touba. alaaji mi moo mos a indi Touba. moo tax bi màggal jotee man dama ne amul feneen fu may dem furul si alaaji. ma ngi nii ma ne amul feneen fu may dem si alaaji. moo tax tawféex lañ fi gis yoonu Cheikh Bamba sa kaw sa kanam. mu mel ni geesu xoolal ci caméra. mu mel ni yow daaw nga ñëwoon mais ren tey jii daanaka kenn soñju la. daanaka yaa soñju sax gaañi. waaw ren jii kay kenn jóguma fa. daaw laa dig mos magal gi mais li ma fi fekk xam naa ne yokkute laa fi jëlee de mais jëlee wu fi wàññee. ñëw naa fi nag ñi ma fi fekk yaatal ma ñoom alaaji la ñëpp di mel ni ku may nga xam def ma comme ni si seen bopp. naka nga dundee yoon wi xam naa ne yoon wi xat na metti na kërën gi bar na trop ci embouteillage yi. yoon wi xat na mais san yàlla rek lépp sëñ benn ko jaral. moo ñu jaral ñu jóge ba Dakar. dox naaju tàng yu ñëw fii siyaar si ko. kooku may Ahmadul Xadim moo dem si tukki ga ñu ne ñëw leen san la ma yàlla. san la yàlla gi nag nee na li tam ne si ginaar. ba si bëy ba si copine. lu waay mën na ko def lu waay mën daal si benn na ko def nee na xeebu ma dara ñëw leen sallama yàlla la woote. daa mel instant yii nii mbokk jullit yi ak taalibe yi ñëpp instant yii wax jooju mu wax ñu ngi koy jëfee. waaw gars yaa ngi koy jëfee ndax tey jii boo seetloo sëñ bi lim tere woon yëpp bëri na ñu respecté parole boo demee si jumaa yi rek gis na tawfeex rek fa nekk. nan nga gisee règlement yi li gars yi teg ci màggal gi boo wootoo dégradé boo lettoo mees boo solee lu dàq lu xat nan nga ko gisee gars yi ak nan la ko doxalee. règlement yoom ni ma ko gisee ànd naa si trop ndax booy dem dëkk bu sell da nga koy sellal doo dem dëkk bu sell ba pare sol lu la neex def lu la neex loolu du respect. règlement yi daal ni ma ko gisee bëri gis mën naa ne 100% yi 100% bi yëpp bu ñu ko deful 99 yëpp def nañ ko loolu moo si am solo. mais gis naa tamit loo xam ne nii bëri fu ma ko gis de. kon nag mbokk yi ñoo koy déggandoo sunu mbokk mi wax na ko waaw sëñ bi nag te nag taalibe doxuñu lut ndigal jëfe waaw képp ku ñu wat sa bopp itam ak képp ku ñu def loo xam mooy loolu suñu dee ko diggee parce que dañoo woote ñoo leen santale ma yàlla ñëwoo ñu ne pour dangal ak yoo xam si mooy loolu Alla ñu ngi lay jaajëfal. delloo siyaar bu baax. jaajëf. te màggal gi. màggal gi neex na lool nag macha allah. yal nañ ko teewee at yu bëri. amiin day mel ni boo xoolee yàgg fi lool te ànd ak wér. amiin sëñ Touba. day mel ni boo xoolee mbooloo mi ñëpp. ku jóg Babeku ñëw wutali kër sëñ Ousseynou Ndiaye. wallaay ñu fekk fi soxnaam mu ñuy dalal chaque gàmm nag chaque màggal heure boo ñëwee màggal gi gën a neex. nan nga jàngate loolu. loolu de mbiri sëñ Touba la rek. ak loo xam ne borom kër gee ko fi saxaloon. ndax dafa ñeme njaboot te lii la tàggat. waaw màggal gi da koo fonk lool bëgg ko lool nag. ànd ceeg ay jarbaatam nag daan ko def. te ay jarbaatam bañ jàppee ba tey bàyyiwuñ ñoom itam. waaw waaye nag yokk gi moom mbiru sëñ Touba la. te sëñ Touba moom ànd ak kenn ci ay nax. loo ko yéene rek. noonu la lay defal ba defal la jëlu kawe sa njort. kon lii yëpp nag du ci den di sëñ Touba rek mbiram la rek. waaw di ñaan yàlla tewe ko at yi bëri di leen sant nag yéen ñëpp nag. amiin waaw ndax ñu gis góor ñi jigéen ñi ñëpp. àndandoo nekk si waañ yi. sol ay tiset. mel ni mënoon nay góor ñi ñëw si waañ wala jigéen ñi ñoo ne si waañ yi. ñëpp ñu àndandoo na ci xolam suul la mais lépp nan nga jàngatul ak xale yu góor yi. xanaa kontaan ci ñoom nag wax dëgg yàlla. ñoom nag buñ xasee ñëw duñ nangu jigéen ñi man leen ci dara ña nga ca raxas cin ya ña nga ca yëkkati bool ya
man nag maa ca raw lu ma yëkkati ñu ne ma tegal ma ne leen nag man li ngeen bëgg rek laa bëgg damay liggéey waaye wax dëgg yàlla moom daal moom jàmbaar lañ moom. jàmbaar lañ am nañ Pastef moom. waaw ñun ñëpp nag. waaw macha allah yow itam ku baax nga parce que buñ fi ñëwee man depuis daaw ba maa ngi fiy ñëw. mais maa ngi gis ni ngay taxawoo gan yi buñ guddee ñëw nga jóg dag sa yite yëpp tibal ñu reer ba suur bëggoo ñu xëy bëggoo ñu mar ñu ngi la jaajëfal bu baax a baax yaay booy. jaa leen jëf waaye yéen a baax rek. jërëjëf yàlla ñaanal nga ñu fekk ay déwén amiin amiin nag amiin jërëjëf. ah. doxul de. ah. ka jàng xool nga war na jël micro bi. nga jàpp ñu caméra nga jox ko mu téel la ko kay. jël benn caméra benn caméra bi. yow am solo comme nan yow fa nga bëgg a ñëw fii wala fee loolu garaaw. yaa njëkk bi moo gën a ren ngay doog a màggal ci ñëw màggal Touba wala. ñëw fii bii mooy sama ñaari yoon ndax 2020 ñëw naa fi ak 2023 bi. naka nga jàngatee 2020 bi ak 2023 bi. non li ma gis moo ak yokkute la ndax 2020 ñëwoon naa fi 2023 ñëwaat naa fi mais li ma gis bii paa moom ak yokkute bu baax la te yàlla gën a sax nag dëgg ñoo ngi ciy kontaan bu baax. naka ngeen dundee yoon yi ak embouteillage ak bu mel ni yoon wi kay moom niñ ko dundee moom ñëpp teg nañ seen bët loolu moom mooy géej gi am na ndox yoon wi wax dëgg yàlla moom jóge nañ Dakar ba ni ñu wàccee see Touba amuñu benn problème mais biir Touba daal ci la coono bi nekk moom bi ñëwee Touba moom wax dëgg yàlla dañ nañ lu métti ndax Touba lañ fa tax. mu mel ni sëñ bi dafa woote ko doon dem ba mu demee ci géej gi ba ñëw ci la nit ñi wax ci la wootee mag ne ñëw nañu santale waaye nekk waaw na ma santal yàlla. waaw loolu Sëñ Fallou ñëwee. ci la woote màggal bi nga gis Sénégal waxuma sax Afrique ñëpp bàbbeeku wut si Touba naka nga jàngatee mbir moomu. loolu lépp ci mbég mi la rek ndax kaay leen santale ma yàlla moom amul yamuwaay ndax te li sëñ bi daj moo war a tey jii ñu talal nekk fii di ko sant waaw ndax wax dëgg yàlla moom li mu def ci géej ak fi mu jaar fépp lii rek la ko suñu borom yàlla mën a fayee mooy bisu mbégte yi waaw ñoo ngi sant yàlla bu baax nag biñ suñu borom yàlla boolee nag ci ñi sopp sëñ bi waaw ñu ngi sant yàlla bu baax. ñu lay gis ba ñu ñëwee gisoo ba léegi yaa ngi ci liggéey. waaw sama loxo bi xanaa gisoo ko ni mu naajtee. yëkkati micro bi waaw sama loxo bi yaa ngi gis ba ñu ñëwee ba léegi yaa ngi ci liggéey bi ci xolam sol mi fees bi di jàppale jigéen ñi mënu ne tey ji yow da ngay toog wala toogoo wala yow gan nga da ngay dem toog fële jàpp sa moto njàmbur yaa ngi si liggéey bi tout le temps. non ñun loolu moo ñu war ndax wax dëgg yàlla ñun bis bi amuñ ci loolu lii rek moo ñu war moom ñëw jàpp ci liggéey bi bokk ak nit ñi liggéey bi ndax leneen lu ñu def loolu lii rek day mel ni def ñu lu ñu war ñun parce que wax dëgg yàlla moom lii moom suñu wareef la quoi waaw mbégte lañ àndal nag ci li ñuy def mbég lañ ci àndal bu yor te bu heure bi déwénee yàlla nañ am yokk ba yëg ko te média bi saa yi di kii di débuté nii yàlla na waaw Daaru Bakhoum TV yàlla na ci yàlla def lu koy njortam ñoo ngi koy fas ci barke màggal bi yàlla na ci yàlla def lu koy njortam amiin waaw ñoo ngi sant baax ñu ngi lay jaajëfal baax na jërëjëf sant yàlla alhamdulilah naka nga gisee màggal gi màggal gi neex rek macha allah comme ni mu doon demee yow mbokki fan mbokki wax Daaru Salaam mbokki gi sama papa la fan mbokki Daaru Salaam Daaru Salaam kon daa mel yow Touba nga dëkk yaa ak gan ñi naka nga gisee màggal gi ak xale yu góor yi ñëpp ne ci liggéey bi jàppale jigéen ñi naka nga gi jàngate mbir moom neex rek macha allah comme d'habitude comme ni mu doon demee sant yàlla baax waaw parce que màggal gi Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ko woote woon ne képp ku ne fa nga toog nag ma santal yàlla sunu borom léegi bi sëñ Fallou Mbacké toogee ci xilaafa gi la ne képp ku ne foo nekk na nga ñëw Touba ñu santale sëñ Touba yàlla sunu borom nan nga gisee mbir moomu. waaw di sant yàlla rek parce que loolu moo ñu fi dajale tey. waaw borom màggal gi moo woote moo tax ñun ñëpp ñu wusi ko. ba tax na tey jii nii may ma tuuti ma wax di ñaan yàlla tamit yàlla defal ñu jàmm di ñaanal yàlla suñu papa yi nga xamante ni ñoo fi jóge yàlla xare leen àjjana oyofal suuf seen kaw ñun tamit ñu yàgg di fi daje di leen ñaanal di ñaanal yàlla suñu yaay ji ñu fi fekk aussi yàlla guddal fanaan wéral ay caram ba chaque jour saa bu ñëwee di ko fi fekk rek la ñuy ñaan bañ a guddal kàddu yi yaa xam ngeen xam tënk ko di ñaanal suñu papa yi nga xamante ni ñoo tëdd Daaru Salaam yàlla oyofal suuf seen kaw daal amiin amiin waaw
kon léegi nga ñaanal site bi Darou Bakhoum. waaw di leen ñaanal ca kaw ca kanam rek incha allah ñu leen dégg foo xamante ne fooge woon ko woon foofu sax. amin amin kon ñu ngi lay jaajëfal kàddu yi rafet na macha allah. jaajëf. yaa ngi si jàmm bu baax a baax. waaw maa ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah naka nga gisee màggal gi. màggal gi xanaa neex rek. nga doom jeeta. mbokki fan la. man. mbokki Caameen. Caameen nga jógee naka nga dund yoon bi Caameen ba Touba. sant yàlla rek. parce que lii moom màggal gi moom jar na ko moom. xaw ma yoon bi moom xaw naa metti. coono bi waa nag yàlla baax na daal jar na ko. mel na ni dañu woote magal gi rek xel yëpp demul fenn fu dul Touba. boo duggee si yoon yi foo mën di jaar oto yi di xuus ci àll bi fu nekk embouteillage bi mën naa ne am ñu ci àll bi lañu fanaan sax ci ndax embouteillage naka nga jàngatee mbir moomu. mbir yi daal lépp rek Sëñ Touba moo woote Sëñ Touba moom bu wootee moom. foo mën di jaar moom ñëw rek dëgg yàlla. foo mën di jaar rek il faut que moom mën a ñëw na sëñ bi moom bu wootee moom nit ñi dañuy ñëw mbégte day am lépp ci safar gi rek macha allah daal. te itam yow it ñaari at a ngi ni man bés bi saa su ma fi ñëwee fi laa lay fekk ci kër gi nga ne ci liggéey bi suba ngoon guddeeg bëccëg. waaw taaye woo toqi woo. ñu lay jaajëfal bu baax a baax ak naka ngay jàngatee xale yu góor yi ni leen mobilisé woo jàpp leen ci xolim soble meeg xolim communautaire bi. kontaan rek nag. bilaay dañoo kontaan nañ gis nañ niñ jàppee liggéey bi suñu xol yi daal sedd na guyu ñaan yàlla mu yokku rek ci kaw ci kanam rek su ñaanal suñu yaay ji fi nekk nag yàlla yàggal ko fi may ko wér. amiin amiin may ko wér daal yàggal ko suñ kanam. amiin amiin ñaanal suñu waajur yi fañ tëdd yàlla yërëm leen ay fa suuf seen kaw. amiin amiin waaye kontaan nañ trop gis nañ teewaay bi ambiance bi neex daal màggal gi daal macha allah. waaw ñu ngi lay ca kaw ca kanam rek. waa kay jërëjëf. waaw baax na waaw Darou Bakhoum TV ñu ngi lay jaajëf. Darou Bakhoum TV ñu ngi leen di ziyaare bu baax ñu leen ñaanal yàlla yokk rek. amiin amiin mu doon ay télé télé. amiin amiin kontaan nañ trop billaay suñu xol bi sedd na guy. waa kay jaajëf. ana Tafa. bu baax a baax waaw gis magal bu ma ñëw di gis ay changement yu am solo sax waaw changement yu am solo ñu ngi gis moom waaw changement yu am solo ñu gis changement yu am solo sax bu baax a baax. waaw mu mel ne yow safoor nga. waaw naka nga jàngate embouteillage bi bu metti bi ne ci diggante boori Touba. waaw am daas moom métti na lool mais lépp Sëñ Touba moo ko waral rek waaw Sëñ Touba moo waral lépp. mu mel ni sëñ bi dafa wootee magal fii ci Touba weeru sax bis bu jotee rek xel yëpp seen Touba lay wut lay dëgmal ñëpp di pare pour dem Touba bu desee 3 jours yoon wi day xat. naka nga jàngatee mbir moomu. non Sëñ Touba lépp Sëñ Touba la rek Sëñ Touba moo waral lépp Sëñ Touba moo waral Sëñ Touba moo woote te ñëpp ñoo ko war a wuy si. waaw moo waral circulation bi moo waral lépp waaw. yow itam ñu lay jaajëf lu baax a baax parce que man ñaari at ma fekkee yëpp bés bu yàlla sàkk suñu waa dem siyaare ji sa oto ngay taal yóbbu ñu ba jumaa ja ñu siyaare nga taal mu si buntu kër gi nga wàcce ñu. am sa waaw ñu lay jaajëf lu baax a baax yow itam ku baax nga. waaw ñoo ko bokk yàlla lépp daal ñu ko sant Serigne Touba rek waaw di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool ta ànd ak wér waaw Serigne Mountakha ñu koy ñaanal lool mu yàgg fi lool ta ànd ak wér waaw ndax lépp moom la tamit waaw kon nag yàlla fi yàlla yàgg lool ànd ak wér. amiin ñu gis leen yéen góor ñi yëpp yéen manko di jàppale jigéen ñi ci xooleen soble meeg lépp lu liggéey daal ngeen jàppale leen ci ba mu jeex. waaw lépp rek suñu yaay ji moo ko waral suñu yaay jaar moo waral lépp wax tey ji bu meloon ne fii kenn du fi nekk wala kenn du fi lii mais yaay jaar moom lépp ñëw boo ko def ñu comme doomam waaw yaatal ñu bay bëgg a dee tamit waaw parce que moom tamit ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu ànd ak wér suñu yaay ji mu yaay jaar ñang waaw yàlla fi yàlla yàgg lool ànd ak wér di ñaanal tamit alaaji mi tamit moom tamit ñaanal yàlla yàggal fi loolu ànd ak wér te gis na ñu taxawoo jàpp ñu comme ay rakam waaw moom tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla yokkal ay leeram waaw li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal. ngeen gis ci photo yi ñu def ci set yi mu mel ni papa Ousseynou Ndiaye lañ si def. waaw nan nga jàngate mbir moomu. Baye Ousseynou Ndiaye xanaa di ko ñaanal rek waaw man moom jànguma tubaab mais am na lu ma xam si moom quoi
xam ne ma xam si moom bu baax a baax kon nag di ko ñaanal fi kon nag waaw di ko ñaanal yàlla yokk ay leeram waaw yàlla na suuf oyof si kawam waaw yàlla na ko yàlla xare àjjana waaw déggu ma de maa foto bi nee la mu bëgg a jaale moo tax mu mel ni waaw toppale micro bi la wax mu mel ni sëñ Ousseynou Ndiaye moo def ci Tise Indoon ñëpp di ko rafetlu nag moo nekk si baax ju baax donte xamuñu ko mais ñu seelee ci moom ay kàddu yu baax a baax donte xamuñu ko nag ñëpp maa ngi ko dafa ay tiset rendre ko ci hommage di ñaanal yàlla suuf oyof ci kawam ci barki du dégg màggal gi kon Assane ñu ngi lay ziar bu baax a baax Darou Bakhoum mu ngi lay ziar dina ñaanal màggal ak jàmm Darou Bakhoum di moom sa kanam rek sa kaw sa kanam rek sa kanam rek waaw sa kaw sa kanam leen ñaanal quoi waaw sa kaw sa kanam rek incha allah ñu ngi lay jaajëfal ñu ngi lay doon jaajëfal bu baax a baax jaajëf ñu dem nii wala kuy bala waaw ñu sant bu baax a baax bokki fan bokki Tëngéej Tëngéej waaw naka nga gisee màggal ak Touba ak ren waaw màggal bi macha Allah moom neex na am na tawféex di sant bu baax di sant de suñu doomu nday quoi nga xam ne moom la tax a teew waaw sa année moom muy nu bëgg rek nu topp sa ginnaawam quoi di ko jàppale waaw macha Allah moom neex na bu baax a baax naka nga gisee yoonu Touba bi tey jii démb ba tey jii embouteillage bi fi nekk naka nga ko jàngate waaw xaw nañ ko dund nag xaw nañ ko dund baat neex xaw nañ ko dund kii mbëkki ak dund ndaxaak waaw mais yoon wi xaw na di tuuti mais après na macha Allah quoi mu mel ni dañu woote weeru safaret bu ne safaret xel yëpp du dem fenn fu dul Touba su ne ba des 3 jours màggal yoon wi commencé xat dëkk yëpp du may Dakar kese mais région 14 régions yëpp nit dootu fa des ñëpp dëgg ma si Touba yoon wi xat-xat goo xamante ne nii maar day taali naka nga jàngate loolu waaw xam nga yu nekk ak bësam rek xam nga bés bi moom daa doon bés seen Touba nu ñuy wax ak yow ne ay tijaanan mais tey tijaan ak mburit daanaka amul différence surtout Seex dafa la ñoo bokk seen maam tey mburit yi way xewee nun tijaan war na mën a ñëw wéttari ña bokk ak ñoom seen bés tijaan way xewee mburit yi ñëw bokk ak ñoom seen bés kon yëpp benn la rek moom macha Allah moom neex na trop. daa mel ni bii mooy sa jël benn màggal wala. non ñëw naa fi ñëwaat fi. waaw. mais naka nga jàngatee màggali jàll ak màggal yi. waaw boo xoolee ba xool changement amu si boo xoolee ba xool li ñu ko dundee bi passé ñu ko dundaatee nii rek. parce que sëñ Bamba dafa wax ne loo ci def ren bu ëllëgee day gën a yokku te mën naa ne loolu man maa ngi ko fi gis depuis daaw ak ren changement am na ci gàmm gi te sëñ bi waxal na ko boo defee fukk di nga am ñaar fukk te daanaka tey jii gis naa ko fi te bëri na ay mbokk yu ma laaj yi noonu la ma ko waxee. waaw dëgg yoo wax ni mën naa si fi ne quoi fekk fi ma toog nii daaw passé ma fi màggal gi mais daaw tuddee passé naa fi màggal gi mais xam naa ne gis naa fi changement premier mois mooy saa yoo nii di ko vidéo di ko yokk ne am na benn avancement fi am mais kër gi ma nekk nii daaw si tamit gis naa fi benn changement yoo xam ne kon changement am na waaw boo dëgg yàlla moom am na yokkute bu bëri waa xam ne daal gis naa ko fi quoi waaw am na. ñu leen di gis ngeen mobiliser wu sol ay tiset ne ci liggéey bi di jàppale jigéen ñi di tagg seen loxo yi ak lépp nan nga gisee mbir moomu. waaw yëpp awa fa rek xam nga tey jigéen ñi ak góor ñi neex yëpp benn la yëpp si waañu la rek tey li jigéen di def góor mën na kaa def te tey ku ñu jàppale ña yëpp day di gaaw a liggéey bi rek waaw mais nu toog ñëw dina seetaan boobaa liggéey bi xaw a yeex mais tey ban si jàppee day gaaw suñu liggéey bi day gaaw si liggéey bi rek. kon Balla Darou Bakhoum TV mu ngi lay jaajëfal di la ñaanal. waaw mu am wax tuuti bëgg a def sànni suma doomu ndey. boo xam ne saa bu ma jógee mu jóg.
mooy Mouhamed. kon maa ngi koy jox kàddu bi mu am mu sànni. sant bu baax a baax a baax waaye nga am tawfeex bu baax a baax. waaw ñu sant bu baax a baax. waaw naka nga gisee màggal gi. waaw sant bu baax sant sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax màggal gi moom mbégte la rek waaw mbégte la bàyyi xam nga chaque année dañuy ñëw ay Baay Faal lañ ay murid lañ dañuy ñëw màggal si jàmm ak salaam buñ koy delluwaat si jàmm ak salaam. mais naka nga gisee màggal yi doon jaar ak màggal gi. waaw bu ñëw rek dàq bi passé moom màggal bu ñëw rek dina neex bi passé mais yëpp màggal la rek sant sëñ Tuubaa bu baax dañuy sant sëñ Tuubaa bu baax rek mais màggal bu ñëw rek dàq bi passé moom. muy mel ni buñ ne weeru safar rek xel yëpp du wuti fenn fudul Touba. waaw ñëpp Touba lay jëm bu ne ba des ñetti fan. nga gis du ma ne Dakar kese mais 14 régions yi Sénégal yëpp fenn picc nit du fa des ñëpp Touba la ñuy dëgmal si nga gis embouteillage yi nan nga jàngatee mbir mi. waaw loolu lépp liggéey sëñ Tuubaa la rek daal liggéey fayeeku loolu kese la rek liggéey sëñ Tuubaa kese la mooy daara sëñ bi moo liggéey ñëw ñu fayeeku waaw. naka nga jàngatee embouteillage bi Touba ba Dakar. waaw Touba ba Dakar moom màggal moom xësee ba weeru moom xësee ba fellu moom weeru safar moom tali bi moom day xat fu ay toll moom màggal la ngay gis moom Europe Sénégal Afrique monde bi fépp ñëpp takk jog Touba ilaa Touba rek ngay dégg moom ilaa Touba waaw loolu lépp nag sëñ bi ko waral rek sëñ Touba ko waral rek. ñu ngeen di gis ngeen nekk ay kilifa mën naa nekk ay père de famille te ñëpp ngeen mànkoo ñëw jàppale jigéen ñi ci waañ wi mën naa ne bu ngeen neexoon ngeen ne ay gan ngeen da ngeen ñëw toog ñu ni bernde parce que Touba bernde la leen xamee mais da ngeen ñëw futeeku sol ay tiset ñëw na ci liggéey bi di xooli soble di xooli ay pomme de terre yëpp naka nga jàngatee mbir moom. li leen si am li ñuy def nii bu nga defee dañuy perte dañuy ñëw dañuy berneel bu ñu la indee yëpp la sa oto indi la ba fii lu mu dee sa doole ka ñaar moom donc mën nga def si magal quoi ngi sëñ Touba quoi maam Cheikh Fall quoi mais bu la indee nga toog tëdd di lekk rek dama ñibbiwaat manque ga amoo si dara mais ginnaaw kii woo da la indi boo ñëwee nga jàppale soxna yi jàppale luñ si war a def rek su ma leen jàpp ñu jàpp si. naka nga gisee mobilisation bi jeunes yëpp mobilisé woo rendre hommage suñu papa suñu maam papa Ousseynou Ndiaye. waaw parce que dëgg la parce que man xam nga booy xool 3 ans wala 4 ans maa ngi fi ñëw quoi. booy seet parce que man du ma fi gan quoi fan tool nii quoi du ma fi gan. fekk naa fi ñëw quoi ñu ma fi rek ñu naa 4 ans wala 3 ans moom maa ngi fi ñëw. te année su ma ñëwee dinaa sol t-shirt waaye kii nii xaw ma ko sax mais dinaa sol t-shirt am ñu bees moom quoi xam naa ne sama waajur moom fonk na ko trop xaw ma nag lu mu séqax moom mais fonk na ko gëm na ko respecté na ko aussi parce que mu ngi koy rendre hommage bu baax a baax xaw ma nag ñu naan lu ñu séq nag mais mu ngi rendre hommage bu baax a baax parce que chaque année nijaayam la waaw moo tax quoi parce que respecté na ko trop quoi macha allah moom te yàlla na gën a respecté chaque année ñu ngi ñëw di rendre hommage comme nii yàlla dimbali ko mi man ne mu gën a am mbégte di gën a am tawfeex di gën kaa man bu baax a baax sama baay moom dama koy ñaanal rek dama koy ñaanal chaque année mu gën kaa man am kantan bi am doole am man bi am doole poos yi mu ñëw gérer ko te yàlla baax na xam naa dal bi dina gën a màgg dina gën a baax dina gën a màgg te day ëpp lii sax incha allah dal bi nees nii day gën a màgg incha allah day dem ba suñuy songe ñuy ñëw di gérer di def lépp incha allah yàlla billaahi war na Sëriñ Tuubaa. naka nga gisee sunu yaay jaara ba nu ñëwee démb si guddi ba léegi. mu daggi nelawam. merci beaucoup fexe defal li gën ñu lekk. bonne question na ci ndékki yi ak yëpp ba ñëwee ba léegi nangul ñu fépp nangul ñu mar. bonne naka nga jàngatee mbir moom. bonne question bu baax noonu question bu ku xaw ma ko sax xaw ma sa turam yàlla xam na ne xaw ma turam mais démb bi ñu ñëwee am problème fu ñu tëdd sama copain bi am problème fu ñu tëdd bu ñu ñëwee démb fa lañ taxaw dañu doon toog ba asamaan set moo dugg si biir ut ay sër ñoo lal ka nii quoi suuf ay sëri njaago daa ko de ay sëri njaago na jël lal ka nii suuf ma tëdd si maax moom ma sama copain ak ñeneen wóor na yàlla billaahi wóor na Seera Faal billaahi démb bu ñu ñëwee te dañu doon ñoo toog fii si mbedd mi nii ba suba ñu xool fi ñu tëdd quoi mais dafa dem génn ay sër si biir mbedd bi génn ay sër ñoo lal ñu ko ñu tëdd si quoi dallu si ba asamaan set maire bu baax la maire bu baax ñu ñaan yàlla bàyyi ko fi ba si kanam mu ñuy gunge ba si kanam di ñu gunge ba si kanam yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba si kanam si rajo Maam Seera Faal si bëgg Sëriñ Tuubaa. naka nga gisee ñu ñaanal Daaru Bakhoum TV. waaw ko moom télé bi moom da nga koy ñaanal mu am ay tànk kanam quoi
am tànki kanam dem ba ñu koy dégg fu sore mu dem ba nekk télévision am rajo am télévision am ay journaliste di joxe ay xibaar comme télé yëpp du dara de gëm sa bopp la de affaire bi télé yi nekk ci internet bi nii gëm sa bopp la de du dara nag ñaari caméra lañu yor comme ñii ñaari micro la ñu yor di jouer ay théâtre di def lépp gëm sa bopp la liggéeyal rek de yàlla wax kenn dara war na ba gis benn lay commencé ñu ñaan yàlla na mu dem mu nekk télé bu mag rajo bu mag am lépp am ay journaliste am lépp saa doon entreprise bu baax di fay ci ay nit ñu ci liggéey ñu ci mel ñu fay yàlla mën na ko yàlla def ci barke màgg gi. nga gis ci soo ba léegi Darou Bakhoum TV ànd ak yéen ba ngeen di ziyaare ji ba ni ngeen di retourné yéen ñëpp mu leen di jël dëgg itam yëpp topp seen ginnaaw ba sa jumaa ja naka nga gisee mbir moomu. non rafet na trop macha allah rafet na trop chaque année moom mu ñuy dem moom moo ñuy gunge moo ñuy yóbbu ñu gunge du ñuy filmer dañuy ziyaare pare taxaw di filmer daaw bi muy taw ñu ngi filmer di wax suñuy soxla di wax lépp ren tamit la même chose yàlla na ko yàgg def rek chaque année mu ñuy gunge duñu vidéo duñu filmer yàlla baax na daal yàlla mottali lépp daal. Darou Bakhoum TV mu ngi lay jaajëfal di la ñaanal màggal ak jàmm. te maa ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax di la ñaanal nga dem mu nekk journaliste bu mag a mag li toog di gérer lépp te yàlla mën na yàlla def si barke màggal gi. amiin di ñaanal Alaaji na sama copain Alaaji di ñaan bu baax a li mu si jublu moo xam yàlla defal ko lépp gëmbal ko lépp. moom itam mu nekk waaju baax. bu baax amul benn problème. mu toog ñuy ne teew ñuy nataal parce que Dakar lay jógee duy ay otoom ñu ko jaajëfal lu baax di ko ñaanal balaa déwén heure yi mu nekk ay bis climatisé. billaahi mu wàcce ko fii amiin yaa rabbi parce que bu ko mënee da koy def. amiin man tey jii lu ma wax ci alaaji tey jii man xam naa alaaji bu baax a baax. billaahi lu mu am tey jii nii da koy def ci doomu aadama yi. billaahi ñu ko ñaanal yàlla rek. li mu bëgg moo ko xam yàlla ko yàlla defal. borom baax la déwén heure yi mu yor ay bis climatisé. ay bisu billaahi amiin yaa rabbi ay nag amiin yaa rabbi yàlla mën na ko yàlla ko yàlla amiin ñu la jaajëfal lu baax yow tam jaajëf ko bu baax nga jaajëf ok grand. jàmm baax a baax. da nga yëkkati micro bi. waaw yaa ngi si jàmm baax a baax. waaw. naka nga jàngatee màggal gi. màggal gi neex rek. kër Mame Diarra neex na trop. mooy lekk ak naan. mooy lekk ak naan bu la bëggee ndekki mu jox la boo bëggee añ mu jox la boo bëggee tëdd mu jox la boo bëggee sang mu jox la. neex na trop yow mbokki fan nga. man mbokki Thiamène. mbokki Thiamène. li mooy. Kër Madi Ndiaye. Kër Madi Ndiaye. waaw. mu mel ni yow Kër Madi Ndiaye. yow mel ni sunkër moo nekk ne rek Kër Madi Ndiaye moo ne fii. moo ñoo deen daal. naka nga jàngatee màggal gi. màggal. neex na trop. màggal ma mbaa moom neex na. naka nga jàngatee embouteillage bi ne ci diggante Ngaabu ak biir Touba. lii métti na trop ñun de avant nii ñëw moom. sonn nañ trop. si Ahmadou Bamba dafa woote magal gi rek xel yëpp dëgg ma ci Touba. ñëpp jóg. oto yi taxawatuñu kenn nelawatul wut si Touba embouteillage bi métti trop noo gisee mbir moomu. nan nga gisee mbir moomu. mbir moom. métti na trop. métti na trop moom ndax Ahmadou Bamba moom. bu wootee ñëpp war a wuyu si. ñëpp war a wuyu si ñu ngi lay jaajëfal bu baax Darou Bakhoum TV mu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. jaajëf nga ñaanal Darou Bakhoum TV nag télé bi mu jëm ca kanam ak kanam. yaa na télé bi jëm ca kanam. amiin yaa ngeen bëgg a dem fa ngeen bëgg a dem. amiin amiin jaajëf. instant yii nag sonn naa nag. maa ngi sant Serigne Touba bu baax. alhamdulilah naka nga jàngatee màggal gi. màggal bi moom neex na. macha allah. yàlla indi na ñu si jàmm. ñu ñaan yàlla yal na yàlla delloo si jàmm ñun ñëpp. amiin amiin amiin. ñu teewee koy déwén déwén
amiin amiin amiin. neex na macha allah wax dëgg yàlla. naka nga jàngatee yoon wi ak embouteillage bi. non embouteillage moom métti na méttiwul mais sëñ bi moo na ko jaral. waaw mu mel ni nañ si jàmm rek alhamdulilah. mu mel ni dañ ne weeru safar rek bu ne weeru safar rek xel yi du jëm fenn ku dul Touba ñëpp Sénégal gi yëpp moom sax Sénégal Afrique sax laay wax ñëpp manko wut si dëgg ma si Touba. waaw loolu lépp sëñ bi moo ko waral rek. sëñ bi moo ko waral ñu si dollee sant bu baax ndaxte bu toll mooma tey duñ am lii lépp kon bu nu amee lii lépp nañ ko sante daal te di ko santale bisam bi tey ñaan yàlla chaque année rek yal nañu yàlla indi si jàmm di ñu delloo si jàmm ñu koy fekkee ati at kenn bañ a manqué. mu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba dafa waxoon ne fépp fu waay nekk na nga ko santale sunu borom mais ci wax ni ne bi Sëñ Fallou Mbacké toogee xilaafa gi la ne fépp fu waay nekk fépp fu jurit nekk ci adduna bi na nga ñëw Touba ñu santale Sëñ Touba yàlla. naka nga gisee mbir moomu te ba mu ko waxee ba léegi Touba bés bu yàlla sax day gën di neex bañ na ko wat dana bàyyi ngeen di daw. waaw loolu moom boo ko gisee rek pas-pas murid yi la xam nga murid moom daa xeer macha allah ni ma ko waxee rek yal nañu yàlla dimbali rek ba chaque jour yal nañu am kattan bu ñu fi ñëwee ak man-man gi ak poche di diis bañ fi mën a ñëw chaque jour si jàmm ak salaam. amiin amiin amiin. Darou Bakhoum TV mu ngi lay jaajëfal. ok merci beaucoup. jërëjëf. ca kaw ca kanam ci lu baax. incha allah. yal nañu borom màggal gi defal jàmm. balaa heure bii doon yal na doon ay seeni seen. amiin amiin incha allah. ok jërëjëf.